Yeah, by go and the calamar, like don't sass on huh? Don't let them in again. Tell them you for the guy, the girl man, my job MC Ben the pen, so feel like a girl man, by go, she can be better for impossible that you. Would you again, gonna see you, take off with my tech, she did. The freestyle, I am the king, falling in love to Marco, he's taking me. You can be cemetery to war, like any all the booking door. Dalen dole xalé darma fo ma seen wax ko secours bay go ci mbind mi xalim mam da ko epp loxo han yene fi dak rap han nañu geewal lol fi ni ma epp loxo li ngeen di teggal di ba li ngeen di dundu ma len raw ci gis gis ba deful dudul xol seen gis gis degg mo seen xel boy ma seen mak ñom ay raka han dugal sama zone tek na len paka han fa lo bi firme am ngeen bi ak han pour ngeen mën ma fa ngeen dem ba mak han aduna ndem day bëgg jeex am gaay ñu bax ñay bëgg jeex am bari ndaw yey bëgg xexon gaay xam na ka pexé ta xamlé won ak tarbiya ta xamlé won ak tarbiya kon buñu démé ba surga ya ku len di wax na ka pexé han ons billahi bismillah isara fal rahmani rahim la dorati di mam sara fal ni nga yeah chat 93 la jiddu samay wajure sama kundu bala ma de nek dundu dank la rap don na undu bul ma jaay dundu wundu dema la le bant bu guddu ci bi game do ma dab dag may sentu do ma jattu def ma le sa carte gap sama diggu non le live ci du ben ben kenn kenn fop len par kenn man ak ñom duñu ben kenn brand live ben ci ci man ne ko ci yow li ci ñangor ne ko ci yow ci ti bari katan luma lay yel do ko katan mala upp katan ni may xel do ko katan soldat ci bi game ko da ci bi tere comment faire bu mënu ñak fop ñu naan dafa waane sama tik tik do ko tey gën la tang gën la sedd taw da ñu ne dege ni parti den ar mbedd lu way def tama ko man hak bil hak lay tewal gën la gal ni ñew bo de bay sen towal duma tegando ak yow dina la tes ngay saw tek tek ngay gep what the fuck nel tek du mag yow ci gën bi rab bu kara lay tek mana rab jafa dabe su dem pe lay nek damay tak ngay fay ñew bay baxaw may go nga jëm la jige dem lo da ngay gungé bari ko ci mbartal kay pour bo mo bëggé jio omzo mazor bande lyric bandi lere xossati na mana mc dewati na taru mbind defati na oju rap degati nga bi senegal la ma japp jutal ci bir saifa am do fu mu kepe mic meloman saifa rap classique mon fok victor ego fi ma jada gëna tar sax album yego fok ma am ci money hip hop sama feeling bëss ay bëss no ken dotu la film tassara ga tan leg leg yagatul sandil ay pek negas dama yagatul freestyle du ko itti follow ndongo dara wax rek lañu mën bu tassé jëf naada gay li du niveau dama won am the lyrical tew ci game bi rap chat dal di technical here mom do mazo on the cipher bande lyric amé tak sen do def ci ce casu nan rap bi fi net tour ak dina ci ay casu man légui dañ me ko téré ma def né atu man nanu ma ta takku ma téré na ni takku mbam wala bok ma niki wala bok ñan ni dé ak baay tam ma jox ci sama jom du mo tak nak ci sa la fa ko ko mo am jom sama bop reugal tam am na jagg xam am the king bul ko mo sa bind kuma wotu rap wo na nak doom song sama départ ci game tax ma ñepp naw dama indi li beuri mo tax na bu du mo daw kër gi xim na tu fa ko nan ko kay lek e bande deug ci rap mu la na jagg wom ñu di japp diine mom la jël daf ko adam ak suppu le ci ram na wu la ko leen tan